أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bokk jullit yi dellu siwaat nañ di leen nuyu di leen ziyaara di jéema matale jataay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci diiru koor gi am na ci ay bis yoo xam ne ay teq-teq am na ba mënuñu ko jàllale waaye ñu ngi sant yàlla bu baax bi mu ñu dimbalee ba li ëpp ci koor gi jataay yooyu ñu amal ko ci di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala yàlla nekk jataay yu mu gërëm liñ ci yéene woon di ko ci sàkku mooy mu booleel ñu ko ci suñuy nawaafilal xayraat yi te it booleel ñu ko ci li nga xam ne ci li diisalee suñuy mànd xay yiw yi yal na ko yàlla def ñaanit yiñ fi jot a wax lépp lu ciy njub yal na doon jëriñ ñeexal ñi koy déglu waaye lépp lu ciy ndëng te njuumte yal na borom bi jéggal ñu loolu baxal ñu ko te jël lépp soppi ko ak rafetal ko matal ko ci barke alquranul karim barke weeru koor wi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi tey dañoo bëgg a tëjee waxtaan wi rek aleykum salaam wa rahmatullah dañoo bëgg a tëjee waxtaan wi ci li nga xam ne ci lañu toll te muy jeexal koor gi ak jublu ci julli korite insha allahu taala mbokk yi xam ngeen ne koor mbaa sax weer yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee jàngale woon ne su ngeen ci amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent na ngeen ko séentu su ngeen ko gisee te muy koor te fekk muy ngeen nekkoon ci weeru baraxlu bu ngeen gisee teru tewa oor leen bu ngeen ooree it di ko wàññi ba mat ñaar fukk ak juróom-ñeent bu ngeen gisee weer wi ori leen su fekkee nag da ngeen ko séentu ci njël benn koor ga damay njeextalu baraxlu wi yàlla dogal gisu leen ko na ngeen matal fanweeri fan baraxlu wi soog a tàmbali koor gi naka noonu it koor gi bu ngeen koy oor ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mu toll ci war a jeex ngeen di waajal korite bu ngeen séentoo weer wi gisu leen ko da ngeen ko matal fanweer kon foofu nag lañu toll mel na ni kon démb lañ ko doon séentu gisuñu ko tey jii incha allah mu doon sunu fanweeri fan mel ni kon koor gi dafay war a jeex tey incha rabbi te noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ndax weer nag ay lam la ay fan la yu ñu lim ayaaman mahdudatin ay fan la yoo xam ne dañ koy wàññi bu amee ñaar fukk ak juróom-ñeent séentul boo ko gisee xamal ne ko weer woowu jeex na yaa ngi tàbbi ci weneen su amul su amee ñaar fukk ak juróom-ñeent tam niis ba gisoo ko nga jéem koo matal fanweer mooy suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa in ghumma fa alaykum iddata salasina yawman kon incha allah suba ak jàmm
lañu fas yéene def iidul fitri bi te mooy feetu korite gi xam nga ne am na lu am solo loo xam ne aji woor ji bu àggee ba fii da koo war a def te muy lu war di farata ci moom te muy zakatul fitri te muy muurum koor yi muurum koor yi waxtaane woon nañ ci keroog waaye bi ñu gëstoo waxtaan bi mel na ne am nañ ci njuumte ndax dafa mel ni dañoo waxoon ne 2 kilo rek lañuy génnee waaye daal li gën a not mooy 2 kilo ak liibar 2 kilo ak liibar nag ci ceeb te ceebit nag mooy li Sénégal di gën di dundee daanaka booy seet cere ci dugub moom bu fekkee ñi koy dundee gën jaa bari Saalum la yam waaye boo ko see génn Saalum daanaka li gën a bari añ ci ceeb bi reet ci ceeb bi la ñuy gën di def kon su boobaa da ngay gis ne ceeb bi ngay dundee bu dee kilo bi day jar juróom-ñett fukki dërëm 2 kilo yi day jar téeméeri dërëm ak juróom-benn fukk liibar bu ñëw nekk 4 fukk kon su boobaa boo ko bëggee génnee ci xayma xaalis 2 téeméer ngay joxe bu dee da nga koy natt nag da ngay natt 2 kilo ak liibar bu dee da nga am pot yi ñuy nattee nag muur nga jël ca pot yooyu natt ci 4 pot ndax pot yooyu benn bu ne mudd la muddi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel na ni loolu rek bëggoon nañ koo dabaatal ci waxtaan wale am na sax ñuy wax 2 kilo naam waaye nag li gën a bari te boo ko xaymaa ndax mayit pot bi nga xam ne moom laay nattee dama am pot muur yi pot boobu de ma ci nattee 4 pot ba peese ko 2 kilo liibar yi sax teg na kon nag tey di bare bari ci ñiy def fatwa yi nga xam ne dañ koy natt dañ koy peese gannaaw bu ñu nattee pot yooyu ba pare dañ koy peese poids bi mu leen di jox li gën a bari 2 kilo la ak liibar kon 2 kilo liibar kon 2 kilo ak liibar doy na ci sëkk masha Allah su ko defee kon léegi nag mu des lan may war a xëy julli ji ndax leeraloon nañ ci muurum koor yi nu muy doon nan lay tollu kan moo ko war a joxe kan moo ko war kan ak kan lañ ko war a joxeel ban waxtu lañ ko war a joxe ak ñiñ koy jox yooyu yëpp jotoon nañ koo tënk su ko defee mel na ne am na ay laaj yuñ ci joto gis laaj yooyu incha allah dinañ ko wax ci mujjug waxtaani bu soobee yàlla mbokk yi dañoo bëgg nit ki bu xëyee suba teel boo jullee fajar ba suba ba noppi rek danga war a jël donte doomu tàndarma la mbaa guuxu ndox la sax nga lekk ko pour sant yàlla wan ko ne yaa ma digaloon ma or naa yaa ma digal ne naa dog kon dog naa maa ngi wane ne yàlla jëfe naa sa ndigal ci ñàkk or ni tey ndax tey loolu mooy ndigal mbokk yi or bisu korite baaxul dañ ko araamal kon moo tax dañuy bëgg boo xëyee suba teel rek na nga lekk dara li gën sax mooy boo jullee ba pare ci suba ba pare rek boo jógee jàkk ja rek lekkal dara wala nga naan dara ci saasi pour wane ne tey moom du bisu koor ci yow su ko defee loolu nga war a njëkk def daal di waajal nag pour mën a dem ci julleekaay ba bay waaj nag bëgg nañ nga sangu kem ni ngay sangoo booy dem juma sangu mu set mu laab ali jàpp seet ay yére yu set boo ko mënee mu doon yére yu weex mooy li ci gën su mënee doon yu bees te weexutit ba tey mu doon yére yu bees su ko defee nga sol ko dem ak moom ci julleekaay ba boo kii julleekaay boobu dañuy bëgg booy dem nga bañ a nekk rek koo xam ne da ngay dox di waxtaan ba àgg dañuy bëgg ngay tudd yàlla ba keroog ngay àgg ci fan yi jullee soo fa àggee ba toogit ngay wéyal tudd yàlla googu tudd yàlla gi nag man ngay wax baat yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu
allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila man ngay waxit ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila loolu mën nga ko takkoo di ko wax diirub ngay dem ci julleekaay ba su ko demee ba toogit ngay wéyal tudd yàlla googu ba keroog imaam bi di ñëw mooy bu imaam bi ñëwee nag da ngay dagg lépp loo nekkoon daal di déglu topp ci kaw imaam bi mu taxawal julli gi nga ànd ak moom mbokk yi dañuy bëgg nag fa ñuy jullee ayit bu fekkee béréb boo xam ne am na bayaal bu yaatu ñu jullee ko ca bayaal ba boo demee ci dëkki àll yi yu bari da ngay gis ñu am dimb wala garab goo xam ne fa la ñuy dajee di fa jullee ayit kon danga bu ko defee dañuy bëgg ñëpp nga jullee ayit foofu dégg nga ñu bañ a dugg ci biir jàkk ji ndera nga xam ne daf caa sës bu fekkee nag ci biir jàkk ngay jullee soo duggee rek da ngay def li ñuy tuddee tahiyatul masjid balaa ngaa toog waaye bu dee dañuy jullee ci ndend gi noonu nekkoo duggoo ci biir jàkka soo àggee ca julleekaay ba du jar ngay julli tahiyatul masjid da ngay àgg rek toog nekk ci sa sikar boobu di tudd yàlla ba keroog imaam bi di ñëw mbokki melokaan wi lañ war a am ci julli gi bu ñuy dem ak bu ñuy ñibbisi it te jamono dañ daan bëgg booy julli ji mbedd mi ngay ndi aw dem bu ngeen dëppee ngeen aw meneen mbedd ñu ne xikma bi nag moo doon pour wane bariwaayu jullit yi ndax su ko defee mbedd mu nekk ña fa dëkkee dañ naan lislaam bi ka léegi bëri na nit ndax li jaar sama buntu kër tey waaye mel na ni tey macha allah ñëppay nekk ci yoon yi di julli ji yoon wu nekk day ami nit donte ku nekk fa nga awan dem foofa nga awaat dëppit du tere yeneen mbedd yee it noonu lay mel kon mel na ni ikma boobu mën naa bañ a tee sonal nit waaye loolu lañ daan taamu ñu def ko waaye bu fekkee loolu rek moo ci doon ikma kon jaar ci yoon wi dëppee ca weneen yoon wala mën naa bañ a am waaye daal li ñu bëgg daal mooy loolu kon yow mi nga xam ne yaa ooroon boo xëyee suba teel na nga dog lekk dara wane ne koor gi jeex na so na nga sangu na nga sol lu set na nga xëñ gëtt soo ko amee te booy dem ci julleekaay ba del tudd yàlla ba keroog ngay àgg soo àggee te nekkoo ci biir jàkka bul julli ñaari rakka demal rek nga toog continuer tudd yàlla ba imaam bi ñëw nga ànd ak imaam ci julli ga si imaam salmalee tim na nga toog teewlu xutba ba mu pare nga soog a wàññeeku dellu sa kër mbokk yi xam ngeen ne jullik iitu korite moom mooy gën a naajee ci jullik iitu tabaski ndax tabaski arfaan yi nekk ci gannaaw moom di xaar moo tax dañ koy gaawee ndax aji am ji arfaan dañuy wax ne bu xëyee daa war a jàpp ak koor ba defar arfaanam dog ca kooram googu kon lii lañu bëggoon a dénkaane ci julli gi nga xam ne ñu ngi koy waajal yal na yàlla yóbbu ñu ci jàmm te yàlla nangul ñu ko te yàlla may ñu teewee ko yeneen at ci ànd ak wér ak yokk yu zaahir ak baatin mu mel ni déggoon nañ fi sëriñ Babacar Cissé mu doon laaj ndax muurum kooram ndax moom mën na koo jox kenn nit ndax gis na ne boo joxee kii tuuti jox kee tuuti daanaka njëriñ li du bari ñu ne waaw muurum koor bu la neexee nga génnee lu mat fukki nit yow gannaaw bu dee li ngay génneel ci ay nit mën nañ fukki nit nga génnee ko jox ko kenn nit mbaa nga séddale ko ñaari nit ndax mu jëriñ leen dara loolu dara newu ci boo ko séddalee it nag fukki nit ñooñu nga génneel yow nga gisaat yeneen fukki nit yoo xam ne aajo woo nañ ku leen jox muurum koor kenn ku ne nga jagleel ko la nga génnee ci bopp benn loola it ba tey dara newu ci lu baax la ndax tasaare aw yiw la rek bu fekkee ñi ko yittewoo dañoo bari kon nga tasaare ko ba ku nekk am ci loola lu baax la lu gën la
beneen bi nijaay Fàllu mu ngi ko doon wax ne ñu wax ci xëy na sax adresse bi mu joxe moo tax xam naa boobu ba léegi kenn ñëmuut a wax ndax yéen borom xam-xam yi la wax te dafa mel ni fii dong yi dong fi nekk waaye borom xam-xam yi ñoom nekkuñu fi su ko defee kon mel ni mbokk moom mu vidéo boobu mu wax ci affaire franc-maçon yeeg yu ni demee loolu de ñun xam naa ne sunu tontu di ca sori ndax benn ñun baatu franc-maçon noonu rek lañ ko déggee xamuñu lan mooy liggéeyam xamuñu lan mooy màndargaam xamuñu lan mooy mission ci kaw suuf luñ koy xàmmee xamuñu ko kon baat bi la ñu waroon a njëkk a tekkil soo ko mën a xàmmee nag loo xamut ñi ko doon mënoo leen a xàmmee comme tey bu ma gisoon ab murit bu solu dinaa xam ne kii murit la waaye nan laay xamee ne jëmm ji franc-maçon la loolu xawuma ko bay xam jàkk ju franc-maçon tabax ak ju mu tabaxul liñ xam daal ci alquran mooy wa anal masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada dugg ci jàkk daal di jaamu keneen ku dul yàlla loola moom dañ koy araamal ak jàkk ji kuñ ko mën a tuddee waaye bu dee jàkk ji moom dañ koo jagleel yàlla rek te yàlla dong lañ fay jaamu yow mu fay julli ji loolu rek la fa yóbbu loolu gis naa ne la xaraj loolu amul benn bàkkaar new ci yaa bañ naan jàkk ji diwoo ko fi tabax wala diwoo ko fi tabax lu dul jàkk joo xam ne dañ koo tabax ngir lan ngir concurrence la yazaalu bunyanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim ila an tuqatta'a qulubuhum bu fekkee nag li amoon ci li ñu tudde masjidu diraar tabax fii jàkk ñeneen ñoo tabax ngir lan ngir wane ne ñun kat buñ tabaxut jàkk kon ñii nga xam ne ñun ñoo leen gën a foor ëpp leen bay daraja dañuy mujj di julli ci ñoom te waruñoo leen fekki tax laa tabax jàkk jooju de moom baaxut jàkk joo xam ne da nga koo tabax ngir contrante ngir diingatante ngir leneen ci wàllu lislaam xeeti jàkk yooyu moom islam da koy aaya kon inna awala bay afon ussa binaa ala taqwa min allahi wa ridwanun xayrun amman ussa binaanu ala safa jur fin haarin fi naari fi naari jahannama wala la yaadi al qawma zalimin kon jàkk yi daal buñ tabax ngir yàlla rek jullit bu ne mën nga caa jullee waaye am maa nag ci xeetu peinture mbaa xeetu sooroor bu ñuy xamee ne jàkk ji diwa ko tabax franc-maçon la wala nangam wax dëgg fa yàlla ñun loolu xamuñu ko ci lislaam nañ bañ a yàq xelu nit ñi bañ leen a jaxase bañ a tax ba fuñ dugg rek seen njort di ñaaw ca la ñuy def ak ca ka ñuy def ka fa def loola dëgg-dëgg loolu war nañ koo moytu ci lislaam yu mel noonu ñu bañ koo gëm bañ koo déglu bañ koo topp bañ koy tasaare in uridu al islaama stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum